diggante 2021 ak léegi ñaata yoon ngeen dégg ki jiite parti bi wala banqaasu parti bi woote wax ni génn leen taal leen yàq leen rey leen jël leen xaalis bi nekk seen i biir kër. sibi ñaay mi ne saytaani rajimi. salaam gars yi maa leen di ziar bu baax a baax gars yi Antoine li nga xam ne loolu la wax dama bëgg ñu ànd ñu dem déglu ji ko li nga xam ne loolu la wax man li ma jaaxal ci Antoine Diome mooy Antoine moom dafa jàpp nit ñi ay dof lañ quoi moom day jàkkaarloo ak nit ñi nii di leen jéem a nax quoi ñuy xam affaire bi mu demee ñun xam nañ lépp mu ne dafay jéem a dox suñuy xel yi moom sax aayu ci naxi quoi aayu ci ndax day xool benn affaire boo xam ne dafa leer naa ñi ñëpp teg seen bët ñëpp xam ne lépp nu mu demee mu ñëw quoi diñ ko waxee neneen quoi Antoine moo ñu jàppee dof quoi wala moom moo dof moom dafa jàpp ne sénégalais xamuñu dara quoi moom moo xam lépp Antoine loolu la ñu jàppee Antoine li muy wax ak li nga xam ne mooy li am bokkul gars ñu dem seetaani waa ji pour ñëwaat léegi Antoine liñ ko yenn la àttanul liñ ko dénk la mënul yor boo xam ne yaa ngi bokk ci parti bu pare ne beneen di tere quoi di tere parti nga ne parti bi dama koy tas quoi yow yaa ngi bokk ci parti nga ne ministre nga ne yow justice bi yaa koy doxal quoi yow yaay dogal foofu noonu ne léegi yow sa parti bi nga bokk nag léegi boo xam ne day faat waruñ ko dénk kii warul am benn responsabilité am fu mu faat daa am fu mu bokk quoi lu tax ñu koy jox yenn responsabilité naan ko yaa war a def yaa war a dindi te moom ñëpp xam nañ fi mu bokk lu tax loolu gars ñu dem seetaani Antoine après ñëwaat léegi mais ana kan moo mën a weddi fii Sénégal diggante 2021 ak léegi ñaata yoon ngeen dégg ki jiite parti bi wala banqaasu parti bi woote wax ni génn leen taal leen yàq leen rey leen jël leen xaalis bi nekk seen i biir kër. ñaata nit ñoo faatu ci ay manifestation ñaata nit ñoo yàqule ñaata édifice public la ñu taal ñaata édifice public la ñu yàq ñaata brigade de gendarmerie la ñu attaqué ñaata commissariat de police la ñu yàq ba ci 1er et 2 juin bi passé ñu dem université yàq ko jël ay ambulance ay corbillard ak ambulance di ko taal kooku du rôle parti politique. waaye li gën a yéeme mooy parti politique boo xam ni da ngay wax ni ki ko jiite damay dajale ay nit dem génnee Macky Sall def ko comme Samuel Doe. waaw jaajëf gars yi ginnaaw bi ngeen seetaane ki nga xam ne mooy booy Antoine Diome mais man benn affaire moo ma ci jaaxal quoi mais Antoine dafa bokk Benno Bokk Yaakaar dafa bokk APR ñu fal ko foofu ministre ñëpp xam nañ ne moom ci parti la bokk quoi kon lan moo tax mu mën a tas parti koo xam ne ci parti la bokk lu tax ñu koy may doole boo xam ne mën na xool beneen parti boo xam ne day diirante ak moom mbagg wala beneen parti boo xam ne moo ëpp partem doole mu tas ko loolu moo ma jaaxal quoi lu tax ñu koy may doole boobu noonu koo xam ne ci parti la bokk nga may ko doole boo xam ne bépp parti boo xam ne day jéem a diirante ak parti mbagg mu damu say laaf quoi boo xam ne ci parti la bokk quoi te ñëpp xam nañ ne APR nan lay doxee ñëpp xam nañ Macky Sall nu muy doxee képp koo xam ne jéem nga tolle ak moom doole wala nga jéem a diirante ak moom mbagg wala mu yaakaar yow mii mën nga gagné dara ci moom wala mën nga ko gagné da lay jéem a effacé comme ni mu ko defee woon Khalifa Sall ak Karim Wade ak ñi nga xam ne moo koy waaj a def Ousmane Sonko man loolu moo ma si jaaxal quoi nit ku mel nii kenn du ko jox yenn affaires yi yenn responsabilités yi daa am ñoo ko war a jox ak ñoo ko warul jox mais ki koy joxe ak ki mu koy jox ñoo yem quoi mais instant bii nii nee na ñu doon taal quoi di yàq di toj nee na am na ñu ci dee quoi di ci dee ñan ñoo leen rey di ci dee ñan ñoo leen rey quoi ñi doon yàq ñoom lañuy rey ñi doon yàq di taal di toj ñoom lañ rey ki leen rey nag kan la Ousmane Sonko de gisuma ko benn yoon mu génn ci télé bi yor pistolet di tiire gisuma ko benn yoon muy joxe ndigal gars yi rey leen manifestant yi tiire leen ci kaw manifestant yi Ousmane Sonko gisuma benn yoon mu woote ne nañ rayante gisuma ko man Ousmane Sonko lu muy def am na ci droit bu baax a baax
dégg naa loolu yàlla sax moo ko njëkk a woote ku la tooñaat la bu la tooñaatee fayul boo mënee fayu noonu la demee loolu moo am quoi loolu lañ gis kon lan moo fi waral wax ju bëri ji ak tas parti ak moom daal quoi moom lu ko neex mu def quoi lu ko neex mu def di ñu jéem a gis loolu loo xam ne gisuñu ko di ñu jéem a gëm loolu loo xam ne ñun gëmuñu loolu noonu Antoine yow da ngay sonal sa bopp mënoo ñëw gëm loolu ñu gëmul ñun mënoo ñëw won lu ñu bëggul gis yow mënoo ñu ko won bu yeboo nga noppalu quoi lu tax chaque jour nga naan seen Sénégal yi nii wala Sénégal dafa am ñaari Sénégal quoi bu bokk ak Sénégal bu bokkul ak Sénégal bi nga xam ne ci Sénégal boobu lañ nekk ñun chaque jour damay dégg ngeen naan Sénégal yi nii Sénégal yi naa te vidéo maa ko dagg sax mais am na foo xam ne dem fi wax ne ku dee Ousmane Sonko moo ne ku dee sa yaay juraat moo ne nañ dem dugg pale génnee Macky Sall loolu ci Macky Sall lañ ko déggee ñun Macky Sall moo ko njëkk a wax 2012 xaw ma 2011 Macky Sall moo njëkk a wax loolu noonu nga ne Ousmane Sonko dene nañ dem pale génnee Macky Sall après ku dee sa yaay juraat quoi nga ne Sonko loolu la wax Antoine yow dama yaakaar ne yow doo seetaan quoi est-ce que yow nit ki balaa nga koy juger da ngay déglu li muy wax yow Antoine vidéo Ousmane Sonko bi lu ma leer mooy seetaanoo ko boo ko seetaanoon yow doo wax ne Ousmane Sonko mu wax loolu ñun ñu ko seetaan Ousmane Sonko xam nañ li mu wax Ousmane Sonko mosul wax ne ku dee sa yaay juraat mosul wax loolu si àdduna ñun seetaan nañ vidéo ba mu jeex bépp conférence de presse boo xam ne Sonko def na ko bépp déclaration boo xam ne def na ko ñun déglu nañu ko ba mu jeex Sonko waxul li koy waxal noonu Sonko waxu ko Sonko dene booy détermination bi nga xam ne ñoom lay àndal dem nañ bone ku dee sa yaay juraat mais bu soobee yàlla dee sax du ci am Sonko loolu la wax lu tax ku tëb si yéen ne Sonko nee na ku dee sa yaay juraat Sonko mosul wax loolu ma lay waxaat yow mënoo ñëw gëm loolu ñu gëmul mënoo ñëw déglu looloo xam ne ñun bëgguñ ko dégg loolu kese la quoi jaajëf gars yi vidéo foofu lañ koy yemale ba ci beneen vidéo gars yi gis naa ni ngeen di abonné gis naa ni ngeen di seetaanee vidéo yi gëj nañ def vidéo nag mais nekkoon ci xat-xat yi rek ak bagage yi ak connexion bi normal woon fan yi nii mais ñëwaat nañ incha allah ñoo ngi fi jaajëf gars yi abonné leen partage vidéo bi tamit déggee naa leen bu baax a baax jaajëf gars yi vidéo bi tey bi loolu la woon vidéo tey bi loolu la woon di leen jox rendez-vous ci kanam wala suba incha allah di leen wax nag gars yi yéen a mën a jàpp ci liggéey bi quoi yéen a mën a jàpp ci liggéey bi bépp patriote boo xam ne daal yaa ngi suivre suñuy vidéo boo seetaanee aimé vidéo bi boo ko mënul partager nga aimé vidéo bi ndax loolu mooy tax YouTube gën a wane suñuy vidéo quoi noonu la demee xeex bi ku nekk ak boor bi nga xam ne foog nga mën a xeexe ku nekk ak ni nga xam ne mën nga mën a xeexe ñu mën a wàcc ci terrain bi nañ wàcc ñu mën a wax nañu wax